ni ñu comporté wu est-ce que fii ñi fi nekk ñëpp ak ñi de seen biir kër est-ce que am na kenn koo xam ne bëgg nga tey nguuru Macky Sall dellu si réew mi est-ce que am na kenn koo wax ngeen nit li jëm ci ndox mi moom dafa di loo xam ne président Bassirou Diomaye ci yitteem yu gën a rëy la ndax dafa dëkk fii yaroo fi xam problème mu ndox yi fi am su ma juumul ci suñuy premier conseil des ministres su dul ñaareel woon mooy ñetteel bi la teg waxu ndox mi ci la table daal di jox ay orientation yu leer man ma koy superviser avec docteur Cheikh Tidiane Dièye ba tax liggéey bi ñuy liggéey ci ñaar ba ñett la ndax fii problème bi gën a am mooy dafa am installation boo xam ne mooy bu Noto Ndiosmone Palmarin moom mooy approvisionné fii Fissel waaye boobu bi ñu ko defee léegi def na ay décennies mosuñu koo def des travaux d'extension ci diggante bi dëkk bi yaatu na ku xam Fissel xam ni peut-être 10 ans wala 15 ans ci gannaaw Fissel fii la yemoon nit ñi dañoo yokku te yokkuñu infrastructure yi moo tax mu andi problème bii mu andi ci wàllu ndox mi ñu am nag programme boo xam ne programme bu ñuy liggéey la programme bi financement la laaj biñ ko xaymaa mat na ci 88 milliards pour reprendre réseau boobu étendre ko ba mu mën a nekk réseau buy répondre aux besoins des populations waaye ci diggante bi am na lu ñu commencé kii di meeru dëkk bi xam na ci dara am na lu mu sumb te waa OFOR jàpp ñu ngi ko ciy jàppale bu baax waaye man mii ci budget 2026 bi ci loi de finance bi inscrire naa 1 milliard 500 ci budget bi pour agrandissement capacité zone bi ba nit ñi mun a am ndox en attendant nag les grands chantiers ñu mun koo mottali. wax nañu ci lu jëm ci mbirum activités yi ñëpp xam nañ ni fii ci bassin arachidier la bokk mbay mi li ci gën a fës mooy gerte gi mooy ñebbe gi waaye mun nañu wax aussi lu jëm ci dugub bi ndax sama mbokk séeréer yi moom bu ñu gisul dugub dañuy feebar moo tax suñu programme agricole bi ñu nekk nii yéen gis ngeen performance agricole ñu def ci ñaari at kese fi mu ne nii problème mu commercialisation la ñu commencé am waaye problème mu production amatuñu ko ren dégg ngeen jooytu bi ci gerte gi parce que def nañu lu mat 900 000 tonnes presque d'arachide muy record boo xam ne Sénégal daanaka mus ko am wala bi mu koy am début indépendance la loolu la ñu bëgg a wéyale ak yéen man xam naa zone bi parce que man daan naa jóge Casamance ñëw vacances yi fii Xombol daan ànd ak sama maam ñu ñëw fii ci luuma Mbaafay bi ma jàppale ko muy jaay kon xam naa fi bu baax yàgg naa ñëw luuma Mbaafay bi kon xam naa potentialité économique bi nga xam ne am na fii kenn xamul nu mu toll ci li nga xam ne production la ci li nga xam ne stockage la ak les appareils frigorifiques yi nga xam ne ñu ciy liggéey ci li nga xam ne commercialisation la ak ni ñu bëgg a dekkalewaatee Sonacos surtout ci wàllu gerte bi yéen ñëpp gis ngeen jéego ñu ciy def kon loolu yemul ci Fissel yemul ci arrondissement bi yemul ci région bi waaye politique vision la boo xam ne dañ ko am ci Sénégal yëpp wax nañu ci lu jëm ci poste de santé waaw dëkk bu mel ni Fissel nag am lu mat 50 000 personnes yu fi yeewoo jaadu na ñu am centre de santé te dinaa ci waxtaan ak ministre si bu soobee yàlla dinañ ci jublu ni mu gën a gaawee wax nañu ci li jëm ci courant bi loolu lu am la ndax zone bi dafa bokk ci zone yi nga xam ne dañoo néew la trop ci taux d'électrification commune de Fissel mi ngi à 58% de taux d'électrification ci moyenne nationale boo xam ne dépassé na loolu loolu tax ci programme bu bees bi nga xam ne dañ ko war a lancer man maa ko war a dem lancer ji ci fan yu néew fële ci département Podor incha allah waaye balaa fin avril fii Fissel ñu ngi fi la war a lancer benn programme boo xam ne war na électrifier 35 villages 35 villages yoo xam ne seen doom boo xam ne ci département bi la dëkk di def liggéey bu mu dinaa ànd ak moom ñu lancer ko fii ci dëkk yi ñu war a électrifier mun naa ci tudd dëkk bu ñuy wax Bak Molan Xoo Sisi Sanci Diop Singam Xujju Njam Log Jaxoon War Xalang liste bi gudd na su ma ko doon cité nañ fi yàgg waaye am na 35 villages yoo xam ne
bu soobee yàlla dinañu lancer programme bi te dinañ jot courant ci loo xam ne yàggatul lii mooy li ñuy liggéey te di ko liggéey ci Sénégal yépp mu am ñoo xam ne xaw ma soxor la xaw ma iñaan la ñoom bu ñu toogee Ndakaaru bu ñu taalee lamp takk soxlaw ñu jël jóge village dem village pour charger seen portable ñaari at a ngi nii programme bi gënoon a am solo ci li ñu war a def ñoom ñu bloqué ko ci wax yoo xam ne amul bopp amul genn waaye duma ci sori ndax Jean Michel dina def conférence de presse lundi wala mardi mbir yi dina gën a leer ñun suñu nguur amul lu ñuy lëbb ak lu ñuy layam-layame ñun lépp day leer bu ñu defoon sax naka sudul noonu dinaa taxaw ne leen ñoo ko def nguur gi du nguuru làqatu du nguuru wax lu dul dëgg du nguuru mbuxum léppay leer bu soobee yàlla kon mun naa tënk ci wàllu état rek ndax wax nañu ci éducation wax nañ ci leneen mun naa fi nekk bu ne ma faram-fàcce parce que fiche yi bëri na waaye naaj bi tàng na te peut-être jëf ji moo ëpp wax ju bëri ji jëf ji moo ëpp wax ju bëri ji waaye li ma bëgg a daanele mooy dañu war a xam ni lii lépp ñu ngi koy def ci jamono joo xam ne jamono ju métti la li ñuy wax situation de référence te tey ñi nekk ci kujje gi bëggatuñu ko tudd ndax seeni mboosoor la ak seeni tooxi doon yi nga xam ne def nañ ko ci réew mi moo tax bëgguñu ko tuddati kenn ci ñoom bëggatul ñu wax lu jëm ci bor bi li may digal samay ministre ak samay directeurs généraux mooy kenn ku ne foo dem balaa ngay wax ak askan wi yitte yi commencer par la situation de référence parce que dafa jaadu askan wi xam fan la ñu fekk réew mi dina tax ñoom ñu mën a moduler seeni exigence ñoom it parce que toujours ni ma koy misaalee ku ñëw donn ci sa wayjur ñu ne la waay say wayjur génn àdduna donn nga ci moom bàyyi na fi ab kër bàyyi na fi ñaari oto bàyyi na fi ab tool lépp ñu xayma ko ñu ne 100 millions la ñu ne ah waaye sa wayjur de am na bor bu mat 150 millions bu mu bàyyi ca banque ba xam nga jafe-jafe am na loolu mooy situation Sénégal loolu la ñu doon fii te lu ma yàgg wax la professeur Daouda wax na ko fii loolu nag ñaar moo koy saafara du ma dañ di ko wax fu ma dem dinaa ko wax parce que la répétition est pédagogique ñi def lii te defuñu ko ci turu Sénégal jaaraluñu ko Assemblée nationale amuñu ci autorisation c'est des criminels financiers dañ leen war a jàpp tëj leen ci kaso bi fi rek loolu amul rek dina jafe ñuy lay ci kanamu askan wi amul kuñ ci war a bàyyi ñi ko def ñépp dañu war a layoo ak justice parce que lu garaaw la ñaareel bi mooy ñun ñëpp ñu takk suñu ndigg parce que défi yi ñu confronteel benn mooy bor bi ñu fi fekk ñaareel bi mooy la situation mondiale yéen gis ngeen guerre bi nga xam ne am na fële ci Moyen-Orient tey ñun li ñuy jaayee essence bi gis ngeen ni temps yële def nañu effort ba wàññi essence wàññi courant wàññi lépp luy produit yoo xam ne première nécessité la tey ñun Sénégal li ñuy jëndee produit yooyu njëg boobu moo gën a cher li ñu koy jaayee ci pompe ci station yi engrais wax naa léegi ci mbay mi démb dégg ngeen ñu ne bombardé nañu Iran bombardé na benn usine bi nga xam ne mooy la première usine buy fabriquer urée ak ammoniac ci monde bi mooy usine bi Qatar ñoo ko moom tey ICS bii nga xam ne wax naa leen temps leen dañ ko tegaat suñu loxo mënatul am urée mënatul am ammoniac mënatul am soufre pour def sa production àdduna boobu la ñu toll gis ngeen fële ci Russie bi ñu sànnee seeni roplaan ci Ukraine fayu daal di bombarder la plus grande usine bu doon produire engrais foofu tamit kon àdduna ci crise la nekk ci crise la jëm produit dina gën a cher production bi dina gën a jafe nga boole ko bor bi nga xam ne fekk nañ ko fi te suñuy noon Sénégal noonu ñu bëri ñuy wax ci opposition bi jàpp naa ne noonu Sénégal lañ bëgguñu Sénégal suñ ko bëggoon ñoom ñëpp dañuy takk seen ndigg tëj seen làmmeñ ñu jublu ci liggéey parce que xam nañu réalité bi waaye noonu Sénégal ña nga bitim réew it parce que ñun révolution bi ñu woote mooy fexe ba Afrique moomaat boppam ba Sénégal moom boppam
ba suñu alal ñu teel ko suñu bopp loolu neexul ñëpp ñi nga xam ne yàgg nañ ñoo exploité muy tubaab yeeg ñoom seen neexu leen kon tey lii ñuy def yëpp jaarale ko ci ay FMI ak yeneen son c'est pour ñu xoj ñu ñun ba ñu am jafe-jafe askan wi mer génn ñu ne ñàkk nañu nguur ga moo tax askan wi moo war a xam fan la ñu toll ak fi ñu jëm man gëw ma bitim réew gëw ma ma sàmba gëw réew noo am doole feesoo sama bët man li ma gëm mooy sama askan te askan gu gëm boppam amul lu ko mun a gàllankoor waaye bu ñu déggee ñi nga xam ne dañ naan jeunes yi yàkkamti leen ñoo leen promettroon waaw ñaata emploi la ñu créé ñaata en faisant abstraction de l'héritage et de la situation mën na jur ci askan wi ñu am ni ñu comporté woo est-ce que fii ñi fi nekk ñëpp ak ñi de seen biir kër est-ce que am na kenn koo xam ne bëgg nga tey nguuru Macky Sall dellu si réew mi est-ce que am na kenn koo xam ne xalaat nga ñii nekk fii naan ñooy ku jege est-ce que am na ku xalaat ñooñu dellu si réew mi kon li ci des mooy ñu gëm suñu bopp takk suñu ndigg te jublu ci liggéey bi li ma leen mën a dig te waat ko fii ñun duñu sàcc alal réew mi duñu jaay intérêt réew mi luñ fi jaayoon dinañ ko récupérer te li ñu war a liggéey dañ ko teg ci yoon balaa ngay dem di tabax ay gratte-ciel à Diamniadio fexeel ba mbay mi baax fexeel ba sàmm gi baax fexeel ba ay usine am parce que loolu mooy économie réew loolu moo téye réew loolu mooy créer emploi loolu mooy créer la valeur ajoutée lii mooy suñu gis-gis ñun Pastef nañu dellu si loolu te jublu ci liggéey bi kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant di leen encourager une fois de plus di leen lancer un message de mobilisation et d'unité mobilisation et unité parce que buñ ko defee gisuma ku doy gàllax ndiku Pastef les patriotes ak ses alliés je vous remercie. Merci beaucoup, Monsieur le Président du PASTEF. Je rappelle qu'il y a pause déjeuner tout de suite et à partir de 14h30.